Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Sunu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integrals Groups, Line Image. ni may li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf coalition jot nañu seen wàll ñoom it ci jalti gaam ci géopolitique bi fan yi l'observateur moo ko bind ci xëtam mu njëkk la mu bind moo di lang ga tas na ubbil yéenekaay bi ginnaaw Boubacar Camara njiital PCS jéngo gi génnoon ci coalition bi keroog àjjuma plateforme politique avenir Sénégal bi ñu bëgg ak Pastef ak it parti républicain citoyen génn nañu Pastef bu Ousmane Sonko ñoom it génn nañu ci loolee nga xam ne moo di coalition jot na li indi yëpp l'observateur nee nañu moo di confiance maanaam ak kóolute moo amatul ci seen biir te nag nee nañu ki ko waral moo di Macky Sall ay pexe yu mu teg moo leen dugal ci coow lii Vox Populi dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk wax ñu ne Macky Sall tas na coalition jot na ginnaaw boroom jéngu di Boubacar Camara waa parti Pastef génn nañu ci seen coalition bopp coalition jot na bi nga xam ne ñoo ko taxawaloon ba woon ci ay nit Cheikh Tidiane Dièye bu Sénégal bi ñu bëgg moom it dem na yoonam coordination Ouma ñoom it dem nañu seen yoon Sud Quotidien nañu Macky Sall tas na opposition bi ba fu ne aw ngàll féete fa coalition Idy 2019 tas na coalition jot na bu Ousmane Sonko tas na ki waral loolee lépp nag ñu ne moo di Macky Sall yéenekaay bi nañu lu aju ci li mu jël ay force politique dugal leen ci gouvernement bi ba mu indi bopp sa bopp amatul kenn ku nekk bëggatoo bokk dara mu indi lii lépp Macky Sall mi ñu ne moo faste seeni sikkim ba tax ñuy mooy tonte mi ngi ci xët mu njëkku La Tribune boole kooki ràbbale ay loxom teg ca reeju sew journal bi tegal ñu ci ne guddi ñu toll moo ak mooy star bi ci opposition bi moo yore xaalis bi moo yore doole gi moo yore ñaw gu toll ni di seen lu ay wujjëm dul seen ñi nga xam ne ñoo di adversaire am dem nañu sax batalatuñu askan wek seeni jafe-jafe foo leen fekk waxi Macky Sall ca la ñu nekk Les Échos nañu li mu def mu di jël waa parti réew mi dugal leen ci gouvernement bi jur na ay ñëggi xol yu dul jeex ne ñu bari ci cadre yi nee nañu mënoon nañ leen a indil keneen ku mu des Yankhoba Diattara mi nga xam ne yorinu bon ak njuuj njaaj gi ñu koy waxal ca maire bu Kees ma nga fa di tege ba léegi keneenu réew mi ku njiitu réew mi dugal ci gouvernement bi réew mi di Ali Saleh Diop gars yi nee nañu xanaa Macky Sall xamul ne Ali Saleh Diop du xale moom ak Idrissa Seck fuuf Ali Saleh Diop am na juróom-benn fukki ak ñaar Walf Fadjri nañu waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul amuñu lu leen neex am nañu naqaru xol rawatina waa parti socialiste ak waa AFP yi nga xamante ne ji bi Macky Sall demee jëli libéraux yi dugaleen ci gouvernement bi dañoo tàmbalee xat mu di ñooñi Aminata Mbengue Ndiaye ak it ñooñi Moustapha Niasse dañu faa xat jamono ji Alassane Ndao di docteur ci wàllu sociologie politique di ñu xamal ci Walf Fadjri ne nekkino bu neexul ña fa xat ñooy dem seen yoon wala Sénégal dañu parti socialiste dañuy saale rek waaye jamono ji am nañu leen naqari démb rek ci ndaje mi nga xam ne njiital parti socialiste di Aminata Mbengue Ndiaye doon na ko amal ak cadre parti socialiste yi dégg nañu muy wax ne fii ki fan dinañu tàmbaliwaat activités yi ngir base traditionnelle yi masa wert ñu tegaat ci loxo loi numéro 2014-17 bi jëm ci mbiri déclaration patrimoine l'observateur nee nañu tax na ministre yi ñu génne ci gouvernement bi bu yàggul mu di ñoom Amadou Ba ñoom Aly Ngouille Ndiaye ñoom Makhtar Cissé ba ci Aminata Touré ma jiite woon conseil économique social ak environnemental ñoo ngi leen di séntu ci OFNAC ngir ñu defi waat fa beneen déclaration de patrimoine loolee mooy càkkutéefu société civile gi Idrissa Seck ak compagnie l'observateur nee ñu donte dugg nañu ci gouvernement bi waaye ba léegi gisaguñu ñu def déclaration de patrimoine coowal mbëkk mi dugal nañu ci procureur de la république ubbil source wa gaal gi tàkkoon ci waaxi Mburi te organisation internationale migrant ne woon la ca faatu mat nañu téeméeri migrant ak ñeen fukk ministre intérieur génn weddi ko ne matu ko kuréel gi di action pour les droits humains et amitié saisir nañu procureur bi ngir mu santaane ci enquête ngir ñu mën a xam ñaata nit ñoo faatu ci gaal googe fa ñu bëggoon a dem di ca Espagne Le Quotidien nee nañu am na la ca xew ne bu weesoo ñiy faatu ci géej gi ñu leen di dëjal fu nekk ba mu jur ay dëj yu dul jeex fu ca mel na ci diwaanu Mbuur ak ca Siwaalo Union européenne jël na dogalub ñu jëloon gaal ba dem réewum Espagne ñu rungaat leen ñoom ñëpp delloo leen fa ñu jóge woon lii Quotidien xëye gëstu bu yaatu ci mbëkk mi immigration clandestine di Barça wala Barsaax ak li ko taxatakarnaase fan yi la leen di yóbbu fa ñuy jaar ba dem ak bu ñuy dem la ñu ciy dund maître Assane Dioma Ndiaye ni ñu ci ne kay bi di lii Quotidien ak loo ci mën di dégg daal responsabilité état bi moom génn ci am benn migrant bu wax lu doy waar ci libération ay seede yu yéeme la def nee na ñoom ña ngo déparé woon Kayar ba ñuy départ ñoo ngi tolloon ci 162 migrants ba ñuy yegg 85 lañu ñu bari ci ñoom ci géej gi lañu des bari na ci ñoo xam ne dañoo wàcc ba faatu. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Sunu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integrals Groups, Line Image.